saa yu mbootaayu defkatu ñaawteef jëlee ab réew li ñuy njëkk a def mooy ger képp koo xam ne borom mi daraja nga borom mi baat nga bu ko defee doo wax ñi nga xam ne nag nanguwuñu ger dafa am fu ñu leen di téye bu ko defee lu ñu leen defloo rek ak lu ñu leen waxloo ñu wax ko lu ñu leen defloo ñu def ko lu ñu leen bàyyiloo ñu bàyyi nee na saa yu jamono yeggee foofu ñi nga xam ne ñoom bëgguñu ñu ger leen bëgguñu ñu noppiloo leen mbootaay waxkatu dëgg mbootaay ñi nga xam ne ay shahid lañu ñi nga xam ne dañoo jël seen àddina ne dinañu fexe lépp li nga xam ne dëgg la ñu di ko wax ak li mu leen mën a coûter ñooñu bu boobaa seen place ñaar la benn mooy ñu dem ci kaso yi ñaar wa ilaa ñu génn réew moomu saa su ne wax naa leen loolu lorsqu'une association de malfaiteurs prend possession d'un État la première chose qu'elle fait c'est de compromettre tous les notables. En dehors de la compromission, ce qu'ils font, lorsque les notables veulent échapper à cela, il ne leur reste que la prison ou l'exode. Ma bamtu ko ci français. tax na gis ngeen ni waxtu wi ñu toll ku leen ne ragalul Sénégal li fi xew c'est que xamul lan moo xew. ku leen ne Sénégal dara du fi am dara du yëngu bu leen tiit bu leen ragal c'est que dafa xamul fitna nat leen ñëwee parce que tey réewum Sénégal dugg na à fond ci loo xam ne mooy problème mooy fitna mooy histoire parce que waxtu wii ma toll nii yoo wax ak yéen lu ëpp juróomi téeméer 500 personnes ñu ngi ci ay situation bu ñu nekkulee prison ñu ngi daw làqu parce que ñu ngi leen di wër pour ñu tëj leen situation yu mel noonu indi na ay jéya indi na ay problème ci yeneen réew moo tax bi ñu ko gisoon mënoon ñëw suñu réew ñu jëloon suñu responsabilité artu alerté wax leen moytu leen on n'est pas sur la bonne voie mais apparemment soo ko xoolee daf mel ni li ñu doon wax li ñu doon artuloo Sénégalais gisuñu ko ba fu mu nekk nii bu fekkee ne amu fi kër soriwul tax na gis ngeen li nga xam ne moo doon procès bi ñu wax procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko bi ñu ko defee bi ñu ko tuddee ba tey ndax simplement Ousmane Sonko nee na Mame Mbaye Niang am na rapport bu la épinglé mu ne amul rapport bu ma épinglé tax na ay nit gaañu nañ ci ay commerce yàqu nañ ci ay bakkan des nañ ci Sénégal perte na ci lu ci bari ba finalement ñu ne def nañu procès boo xam ne Ousmane Sonko condamné nañ ko ne ko 2 mois de prison avec sursis boole ko ci ne ko 200 millions yi nga xam ne da nga koy ndàmpaay Mame Mbaye Niang parce que Mame Mbaye Niang moom ndàmpaayam 200 millions la pour ne dañoo yàq deram bokk na ci ndàmpaay yoo xam ne ñoo gën a rëy ci histoire diffamation ci Sénégal am na si ñoo xam ne sax dañu naan le franc symbolique nañu reconnaître ni diw mooma tooñ wax ji jeex fa Mame Mbaye Niang condamné nañu Ousmane Sonko ne ko mu fay ko 200 millions Mame Mbaye Niang wax na ko Sénégal ñëpp dégg nañ ko nee na loolu dafa tuuti li mu bëgg mooy plus li nga xam ne ci biir dossier yi ñu doon toppee Ousmane Sonko dugal nañ ci injure dugal nañ ci faux et usage de faux juge bi nga xam ne mooy Keita dàq na loolu mais ne nañu procureur kontaanul Mame Mbaye Niang ne nañ kontaan nañu il faut que ñu indiwaat procès boobu tegaat ko ci taabal bi te ñëpp xam nañu ku ànd ak Ousmane Sonko ak ku àndut ak Ousmane Sonko ku ànd ak Macky Sall ak ku bañ Macky Sall xam nañu ni président Macky Sall si boppam mu ni am na ñoo xam ne seen dossier mënuñu ko juger noonu président de la République mooy xool loo xam ne buñ ko naree atte dafay indi trouble à l'ordre public waaye bii weesu na trouble à l'ordre public ak trouble yu gën a grave ordre public lay indi boobaa dafa ne man président puisque ministre de la justice si mën a dépendre mun naa ko ne mu arrêté yëf yi Mame Mbaye Niang bu fekkee ni li mu bëgg mooy ñu setal daram comme moom ci boppam wax na ko nee na justice setal na daram kon Mame Mbaye Niang lan lay utiwaat li muy utiwaat mooy c'est tout simple nee na leen li ñu bëgg
mooy ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu daan ko daan yu gën a metti parce que l'objectif c'est quoi? C'est que comme Karim Wade comme Khalifa Sall bëgguñu Ousmane Sonko mu bokk ci élection présidentielle bi ñu jëm tax na même bu noppi woon ŋànguloon waxuloon dañu trouver benn moyen bu ñu jéem a imposer loola loolu mooy dëgg tax na gis ngeen procès bi nga xam ne nee na dañ koy def gis ngeen lu mu coûteel Sénégal gis ngeen lu mu tardeel Sénégal gis ngeen lu mu yàqal Sénégal ak li mu yàq ci li nga xam ne mooy cohésion sociale ak ni mu yëngale li nga xam ne mooy Sénégal mais nee nañu malgré ça nee nañu bëgguñu loolu rek dañu bëgg ñu delluwaat encore ci li nga xam ne mooy procès ñi nga xam ne tàmm nañu dem tribunal gis nañu ni la plupart du temps décision de justice bu génnee boo defee appel balaa ñu lay choisiral datu appel di nga toog ay weer yu bare am na ñoo xam sax ay at seen dossier d'appel kenn wootewu kenn woowu ko ba tey tax na benn parenthèse bu ndaw moo wax leen ni waa Boffa Bayotte biñ leen condamné woon daaw lu woon je pense si mois de juin ba tey ñu ngi xaar appel introduire nañu appel ba ñii ngi naan sax information yu bees yoo xam ne am nañu ko tey ñu ngi xalaat ni mois de mai lañ leen war a defal appel donc presque 1 an toog nañ ko mais gis ngeen li nga xam ne moo jëmee ci kaawu Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang tey xamal nañu ni décidé nañu le 16 la ñuy def appel le 16 mooy altine bii di ñëw la Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang war a taxawaat parce que simplement bi yëf yi jeexee sénégalais nee nañu alhamdulilah yàlla na léegi ñun nooy Ousmane Sonko ñu ci bari nee nañu ñu ngi koy ñaan mu noppi bu mu waxati si ñii na préparé wu concentré wu focus ci li nga xam ne mooy élection présidentielle mais nee nañu déedéet loolu du am il faut mu ñu wuy si Mame Mbaye Niang l'objectif mooy que nañu ne Ousmane Sonko daan nañ ko daan boo xam ne du bokk ci élection présidentielle te bu fekkee ne am na ñu ne loolu garaawut mën a nekk dara du yëngu man tiital na ma te defe naa ni tiital na ñu bare ñu ci doomu Sénégal parce que ne serait-ce que pour l'élégance de la démocratie bu ñu ne élection dañu war a bàyyi ñëpp ñu bokk mais lu bokkul ak waxu élégance ak démocratie ak bëgg a jàmm ne serait-ce que bëgg jàmmu Sénégal tax na nu xalaat ni bu dee l'honneur de Mame Mbaye Niang moom lañ ne moo entaché woon moom la ñu bëgg a setal foog naa ni li nga xam ne moo di résultat ba génne woon condamnation bi ñu condamné Ousmane Sonko bu fekkee ne pour woon Mame Mbaye Niang nii rek li la Ousmane Sonko waxal rapport bi nga xam ne tudd na ko indiwu ko donc yow yaa wax dëgg loolu doy na ci sëkk ak barke mais gis ngeen nee nañu dinañu demaat encore ci appel mooy dinañu fitnal waatal Sénégal dinañu fitnal waatal doomi Sénégal te mu mën a indi conséquence bu ne ci réew mi tax na bu fekkee ni am na ñoo xam ne dañ ma naan bàyyil di wax waa kër ñàkk jàmm foog naa ni bu ñu gisee yi nga xam ne muy ñëw saa su ne dinañu comprendre su ma nee waa kër ñàkk jàmm lu taxoon ma choisir moo boobu parce que waa kër ñàkk jàmm mooy nit ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon bés bu ne dara taxu leen jóg mooy nañu seet naka la ñuy def ba nit ñi tiit ba nit ñi bu ñu am jàmm ba nit ñi fu ñu toog seen fit yi di dem donc ku xalaat weeru koor bii ñu nekk ku xalaat ni àddina nooy sax suñu borom moo ko yor nit ku xalaat ni tey doomi aadama dina la ne maa ngi dem tel bërëb du yegg mu daanu xalaat yu boobu doomi aadama wala yooyu doomi aadama ñu toog nañu taxaw faagaagal nit ba mu jaral la bu ñu mënee lor sax seen bopp ci loolu ñu def ko
loolu dañu tey ci Sénégal tax na lii yëpp su mënee ne parce que daf may fàttali man li nga xam ne fekkoon naa ko la déséquisation bokk na su may morom journaliste yoo xam ne fekkee nañ ko lu bare Abdoulaye Wade utiliser moyens yu bare ñu lor si Idrissa Seck lor si ay mbokkam lor si ay xaritam ñu ci bari ñu yàq ci seen carrière mais ci mujjantal gën ñu def Idrissa Seck moo dem seeti ki nga xam ne mooy Abdoulaye Wade keroog midi pang lu jóg mu dem seeti Abdoulaye Wade ñu waxtaan ñi nga xam ne yàqule nañ ci ñi nga xam ne seen kër yàqu na ci ñi nga xam ne seen liggéey yàqu nañ ci yàqule nañu ba faw kenn ampu leen Idrissa dellu na seeti baay ba ñu daal di ànd ci élection présidentielle bu 2007 lu tax may indi leen souvenir boobu dafa fekk keroog man ak Alassane Samba Diop bu nekk ITV man maa ko woowoon ñu ànd ak colonel Malick Cissé dem si yàlla yal na ko yàlla xare ajana yal na yàlla leeral bàmmeelam moo ma woo ne ma dama bëgg nga nekk le témoin de l'histoire dama bëgg nga doon seede pour suba lijjanti naa diggante Abdoulaye Wade diggante Idrissa Seck ak baayam Abdoulaye Wade tey jii à midi dina yóbbu Idrissa Seck palais mu dem gisee ak Abdoulaye Wade man Alassane Samba Diop ñoo toogoon keroog ci saalu Al Amin Abdoul Aziz Sy Al Amin immeuble Maginot ca Dakar ca këram ga ñu waxtaan ak moom mu ni ñu dans quelques minutes maa ngi nii damay génn palais laa jëm Idrissa laa yóbbu ngeen gis ni nu mu metti en un moment ay mag jug nu wax en un moment intérêt supérieur de la nation jàmm réew mi tax na nit ñooñu taxaw nañu tey d'accord mais nañu teg li nga xam ne fitna la ndax fitna xajul ci kenn ñu dem ci jàmm Idrissa dem na keroog ca baay ba mu recevoir ko ca midi Idrissa Seck boobu it fan yi turam génn na ci lu bari sénégalais yi am na ñu leen ni Idrissa demoon na seeti ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñii ne nañu dëgg la ñii ne nañu du dëgg mais li ma leen mën a confirmer mooy dëgg la Idrissa dem na ci guddi kër Ousmane Sonko ba keroog ba mu fay jógee gannaaw bi nu jullee fajar la fa jóge lu ñu waxtaane nag kenn pour le moment bu Idrissa génnul wax ko Ousmane Sonko génnul wax ko pour le moment as néew bi ñu ci xam du ñu toog en tout cas me concernant comme ñu koy wax sénégalais yi parce que li Idrissa wax da taxul ci bu dee lu sincère la ci moom jàmm Sénégal moo ci avant Idrissa mag ñu bari ñu jóg sol seen daal di waxtaan fexe ba ñii nga xam ne ñoo bëgg a jàmbaarloo ñoo ne sénégalais yi dénk leen mu seen bopp dénk leen mu seen réew ñu yóbbu ko ñooñu duñu doon ñi nga xam ne ñooy tax suñu réew mi balaa Idrissa ñu bari def mais dafa am loo xam ne war naa ko mën a signaler ñuy wolof dafa ne ñuy raas xaw ma ak ñuy gàmmu ñooy ànd mais bokkul parce que bu fekkee ne am na nit ñoo xam ne ci biir business bi ci biir jéem a dox jàmm ji comme ni ñu koy waxee seen objectif mooy sauver Sénégal am na si ñu ci bari ñoo xam ne seen propre carte la ñuy jouer parce que ñoom déggoo nañu waxtaanu nañu gisee nañu ak ay nit ñoom seen objectif mooy dans la journée dañu ànd ak ngeen baal ma bu fekkee ne am na problème micro parce que am na ñu may signaler ni problème micro am na dans la journée micro sama micro foog naa ni baax na dans la journée am na ñu naan ñoom ak Ousmane Sonko ñoo ànd mais bu guddee ñoom leneen la ñuy dox ñoom dañuy wax
clairement ni ki ñoom ak ñoom dañuy wax clairement ni ki ñoom lu ñu gëm mooy Ousmane Sonko du dem ci élection présidentielle ngeen déglu ma bu baax li ma wax dama ne bu fekkee ni am na ñu ci bare ñoo xam ne lu ñuy wax c'est sincère ci ñoom li ñu bëgg mooy muccal Sénégal ci fitna bi nga xam ne ñu ngi dem ñu ci bare surtout ñi nga xam ne ñu ngi wone ni tey dañoo ànd ak Ousmane Sonko seen discours ci suuf mooy Ousmane Sonko président Macky Sall dafay dem élection présidentielle ñoom mënuñu ci dara danañu entériner loolu mais lu ñu mënut a supporter mooy préparer nit ñi nañu nangu ni Ousmane Sonko du dem ci élection présidentielle loolu mooy seen objectif ñooñu nag ñoo gën a compliqué ñoo gën a bari ñoo gën a tax nit ñi mën a bàyyi xel ci ñooña parce que mooy ñi nga xam ne dañuy ànd ak yow bëccëg mais guddi gi li ñu liggéey yëpp mooy naka dañuy def pour nu suul la Sénégal foofu la tollu tey tax na bu ngeen xoolee sax Ousmane Sonko keneen ku mu doon moom peut-être boo nekkee ci situation bu mel nii day taxaw sa wet boo jëlee grenade mu jëlaale grenade ak yow mais gis ngeen ci xeex bi bëri néew na ñi nga xam ne dinañu taxaw jëlaale grenade ak moom jëlaale liif ak moom mais ni mu mënti demee objectif bi nekkul pour sénégalais yi ñu jàmbaarloo objectif yi nekkul pour sénégalais yi ñu génn ci mbedd bi di xeex déedéet objectif bi mooy pour sénégalais yi ñu dund ensemble ci jàmm lépp loo xam ne daf ñuy féewale ñu bañ ko lépp loo xam ne dafay indi fitna ñu bañ ko parce que tey ku la ko wax ak ku la ko waxut kanam yëpp kanam boo gis boo ci gis les tiitaange yaa ngi ci gis njàqare kanam yëpp koo gis mu ne la tout va bien muy kontaan di reetaan sénégalais ci jamono ji kooku dina daf may yéem même ñi nga xam ne ñooy xambataal yi même waa kër ñàkk jàmm ñi nga xam ne fitna bi la ñu bëgg a dundee ñooñu seen bopp ils sont inquiets parce que tout simplement am na benn projet politique boo xam ne muy menacer seen bos or mën nañu def leneen mën nañu jaar fu bëri ba fitna bii nga xam ne tey Sénégal mu ngi koy dund duñ ko xam tax na vague d'arrestation yi nga xam ne moo amee ci réew mi 2006 xaw ma 2005 laa bindoon livre ci Côte d'Ivoire ma tuddee ko violence d'une transition manquée ma bind li nga xam ne moom la Houphouët-Boigny bàyyi comme héritage ak naka la naree taal Côte d'Ivoire Dakar fii laa présenté livre bi en 2006 ati di dem lépp li nga xam ne expliqué woon naa ko ci livre boobu bon am na ñeneen ñoo xam ne xamee nañu livre yi sous le nom de Côte d'Ivoire le règne des charognards mais lépp lu ma ci expliqué tristement moom laa nekk tey di gis Sénégal parce que lan la woon mooy ay nit ñu taxaw ñu ne Alassane Ouattara du fi mës a nekk président mu jaral leen ñu créer benn concept ñu utiliser justice Yaoundé Paul Yaoundé le constitutionnaliste avant Paul Yaoundé Thiakoné moom la Guy Robert njëkk a utiliser mu xëy fexe ne Alassane Ouattara la ñuy écarter Sénégal tey Ousmane Sonko moom mooy remplacer même bu fekkee ne seen trajectoire yi bokkul Alassane Ouattara bu Côte d'Ivoire jamono jooju tout sauf Sonko comme ni ñu defoon démb tout sauf Ouattara mbañeelu Alassane Ouattara tax na ba yaayam bi nga xam ne mu ngi tudd Nabintou Cissé dafa gaañu ñu suul ko ca armeel ya Williamsville jeunes yi nga xam ne tey maa ngi leen di xoole comme bande bee nga xam ne ñu ngi saaga nit ñi ñu ngi yor ay jaas yi ñu ngi yor ay paaka naan nit ñi dinañ leen rey bande yu mel noonu Laurent Gbagbo amoon dañu dem Nabintou Cissé Adja Nabintou Cissé yal na yàlla yokk leeram dañ koo dem sulli ci bàmmeelam sànni ko parce que lépp luy sacré nit ñi ci loolu la ñuy attaqué wu ndax mbañeel
indi na fitna bu metti jàpp nañu ay nit ñu tëj leen ci kaso yi jàpp nañu ay nit ñu rey leen am na ay nit ñoo xam ne dañoo disparaître ba tey kenn xamul fu ñu dem loolu moo xewoon ca Côte d'Ivoire terewul Alassane Ouattara nekk na président ña nga xam ne dañoo àndoon ak Alassane Ouattara di xeex waa kër Laurent Gbagbo ak ñi nga xam ne dañoo duggoon ay victimes collatérales lañu ñu rey leen wala ñu yàqal leen 10 ans après ba xeex bu metti amee ñeneen encore nit dee ci tey gis nañu Laurent Gbagbo ak Alassane Ouattara mon frère la ñuy wootante ñaata famille ñaata doom ñaata xale ñoo toog seen baay du dellusiwaat ñaata famille la seen yaakaar di dem yaakaar mooy góor boo xam ne wala jigéen boo xam ne moo yéen woon njaboot ga ndaxte dafa am lu ngeen di fàtte booy yu bari dañ naan wuy grand bi dafa daw grand bi dafa war a ñëw mu wax ñu lan lañu war a def man xeexaanuma parce que dama xam xeex dama xam conséquences yi muy def soose yi dañu ni soo bañee gis nee na ñu xeex mooy tax nga gis néew sa xarit ci lu gaaw ñeneen ñu xeex mooy tax nga gis xam nga d'ordinaire bu ñu nit dee dañuy xalaat ne ku feebar dafay jeex ba dee bi nga gis pata bu dee xeex a koy indi xeex en temps normal bàyyi doom muy suul bàyyi mais ci fitna bu ñëwee bàyyi muy suul doom xool leen ko ci mars 2021 ba tey wala bi nga xam ne Abdoulaye Wade na day def 3e mandat xool leen ay bàyyi rek que suuli ay doom le monde à l'envers rien n'est normal dans ce qui se passe dans ce pays dans un pays normal dañu waroon a laaj Mame Mbaye Niang Prodac milliards yi nga xam ne nit ñi amoon nañ ci ngandi yaakaar depuis Itato ba CFA ba nga xam ne Ourossogui et consort fépp fi ñu newoon dañ fay def dàkk ba nit ñi yaakaar tey seen yaakaar tas dañu war a lijjanti fan la milliards yi nekkoon kan moo jël milliards yi fan la dugg ki ko jël ñu topp la mais ku wax ni xalaat nañ ni dañ la tudd ci milliards yi ñooñu waruñu nekk ñi nga xam ne ñoom la ñuy teg ci yoon dañu jël fitna utiliser ko solloo ko yëre justice di traquer ay nit di jàpp ay nit dugal leen ci kaso bi fitnaal ay nit yàqal ay nit seen liggéey sama xel dafay dem ci colonel Mbodj nga xam ne dafa nekkoon ci centre des études xawma de défense et consort keroog bi mu waxee ni la responsabilité pénale elle est individuelle wax ni à un ordre illégal aucun officier ou aucun agent ne doit obéir à un ordre illégal keroog yàqal nañ ko liggéeyam bi jëlee nañ ko foofu mu doon liggéey exemple yi bari na chaque jour ñu teg ci suñu tànk mu mel nii du Sénégal man sama classe gi bi ma doon wax dama doon wax lii mooy droit lii mooy yoon lii la xel nangu mais Sénégal lii droit li xel nangu li nga xam ne mooy dëgg bëggatuñu ko wax mooy waral ku mel ni Frédéric Napel nga xam ne délinquant la nga xam ne policier la boo xam ne tëj nañ ko tëjati ko ci xëy tooxiitu na ma wax ko mu ni daf ma porter plainte à tout instant war naa dem wuy ci dikk pour nee na dama yàq deram alors que moom defkat la ba ñëpp xam ne defkat la moo waral Frédéric Napel dafa porter plainte contre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko boole ma ci man mu ndaw mi da daf may porter wala plainte Sénégal foofu la toll mais toujours comme ni ma leen ko waxee dama koy ramener ak li nga xam ne moo xew ca Côte d'Ivoire ki nga xam ne d'abord mooy Guèye Robert ñoom Ibrahima Koulibaly ñoom Zaga Zaga ñoom Théo Fauzier ñoom Sansang Kambiré ñoom ñoo def seen coup d'état ñu dem ñu fekk ko ca dëkkam ca Guéséso fekk moom depuis 1997 dafa jël retraite mu ñibbi
ñooñu ñoo def seen coup d'état 1999 décembre 24 décembre 99 ñu dem jëlee ko ci dëkkam Kois département de Goyseso bi dëkk bi Biankuma la tudd ñu jël ko teg ko ci pouvoir ba gars yi bu ñu ko bëggee isolé dañ ko ne moytul ma ñii parce que boo yi ils sont dangereux ñoom ñoo la teg ci pouvoir bi mais dinañ la fi jëlee ci la Guèye Robert jël ki nga xam ne mooy Bokka Yapi yal na ko yàlla rëbb fu mu mën a nekk moom ak ñi mu àndal ñu jàpp ci soldats yi nga xam ne ñoo doon ànd ñoom Sansang Kambiré et consort ñoom ñi nga xam ne ñoo fi teg Guèye Robert ñu bëgg leen faagaagal ñii ñu jàpp yóbbu leen camp bi ñu tuddee Akuedo torturer leen ñii dee nañ fa ñii deewuñu fa ñi di leen dóor matin midi soir ñeneen ñi nga xam ne seeni xarit lañu bi di dégg loolu ñu daal di daw bañ ñu téye leen ñu daw retiré wu dem toogi Burkina ki nga xam ne mooy Ibrahima Koulibaly malgré que dañ ko yóbbu comme attaché militaire ca Canada mu déserté mu ñëw fekki leen ñu formé li nga xam ne mooy les forces nouvelles de Côte d'Ivoire noonu la amee ñooñu ak ñeneen ñi nga xam ne bi Laurent Gbagbo jëlee pouvoir bi la même chasse aux sorcières jàpp ñi tëj jàpp ñi di leen wër tant que Laurent Gbagbo mu ngi ci pouvoir bi ñooñu mënuñu am jàmm mënuñu dellu ci Côte d'Ivoire te ñoom ñu xam ne seen réew la mënuñu ko bàyyi dara mënul tax ñu daw ñu ne kon il faut que ñu organiser wu ñu ñëw jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy Laurent Gbagbo moo indi conséquences ak tragédie yëpp l'histoire doit nous servir de leçon les drames de nos voisins xew-xew yi am suñu mbokk yi suñu dëkkandoo yi daf ñu war a servir de sorte que ñun ñu jàngee ci loo xam ne dinañ ci mucc tey dégg nañu keroog procureur général bi mu waxee xaw ma ñaata nit am na ñu jàpp ci kii bu bees bi dossier bu bees bi ñu tuddee xaw ma complot xaw ma commando de Pastef nee nañ am na ñu jàpp mais am na ñoo xam ne ñu ngi leen di rechercher ñooñu ñu ngi leen di rechercher pour jàpp leen dugal leen ci kaso bi ñu tuddee woon commando xaw ma force beneen force bi force spéciale am na ñu jàpp am na ñoo xam ne ñu ngi leen di wër gisuñu leen te tant que situation bi mu ngi continuer ñooñu fu ñu leen jàpp dañ leen war a dugal ci kaso bi pour ñu mën a arrêter loolu lan la ñu war a mën a def ñaar la il faut impérativement que ñu wax il faut impérativement que ñu waxtaan il faut impérativement ñi war a wax jóg wax il faut impérativement ñu comprendre le président Macky Sall ni il a un grand destin il a accompli de grandes choses am na yu rëy yu mu defal Sénégal mais am na yu bëri yoo xam ne yàq na ko Sénégal bu fekkee ne nit mënul fayul boppam bu fekkee nit mënul ne diw dóor na mën naa jóg attaqué ji c'est que dafa yaakaar justice mais bu justice yàqoo rek lépp yàqu donc ñu rappelé waat encore à la raison il faut que chasse aux sorcières yi mu dakk il faut que président Macky Sall mu libérer jeunes yi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ leen te jàppewuñu leen dara lu dul affaire politique bii sama xel dafay dem ci Badiane Nadine sama xel dafay dem ci Cheikh Oumar Diagne sama xel dafay dem ci Karim Xurum Xaq bëri nañu Kaba mi nga xam ne xaw ma ko personnellement mais témoignage yi ma am ci moom dafa doy waar ci li nga xam ne ci mbaax ci nekk au service de son peuple tey ñu mettre la entre quatre murs Hannibal Djim sama frère Pape Ndiaye maintien wu Pape Ndiaye ci prison lan la mën a indil lan la mën a servir de leçon lan la mën a indil gouvernement bi lan la mën a gàññaloo président Macky Sall ak gouvernement lii il faut que mu dakk il faut que ñu arrêter lii ñu def réconciliation nationale nit ñi ñu toogaat ñu waxtaan nit ñi ñu toogaat ñu waxtaan loolu mooy solution loolu moo ñu mën a muccal ci fitna yi ak guute yi nga xam ne ñoom la ñuy jëm a kàmbal mbokk yi Sénégal moo ñu mag
Sénégal moo ñu mag ñun ay passagers yu ndaw lañu ci Sénégal ay jamono ci kanam bu nit ñi toogoon ñu doon fàttali li nga xam ne moo xew ci jamono naan non yéen xanaa da ngeen di léeb moo tax il est temps lii yëpp mu arrêté président Macky Sall moo mën a mettre un terme à ça ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ku mel ni Idrissa Seck dund nga lu mel ni qui mieux placé que Idrissa Seck pour wax ne lii nañ ko dàqal Khalifa Sall PDS xam nañu lii pourquoi même bu fekkee ne dañuy taxaw ñu ngi combattre loolu peut-être kaaw Khalifa Sall sax beneen débat la mais kaaw PDS mu gën a yéeme ci yëf yi wax naa ko waxati naa ko ci ay jamono wax leen position Abdoulaye Wade wax leen position PDS ñu bëri nañu Babacar Touré dafa noppi mais su ma noppiwulee lu may def damay li booy di wax damay répété waat rek la ma war na wax parce que bi ma commencé wax ba tey amul lenn loo xam ne àddina dina dox ñu ñëw ñu wax ma ni lii yaa ko waxoon te du dëkk du mës a am incha allah mën naa juum mais du ma inventé du ma tuumaal nit mais tey jii dañu toll foo xam ne dëkk bi ci boppam moo soxla dal dëkk bi ci boppam moo sonn ci fitna donc il va falloir qu'on s'arrête information bi ñu génnee xaw ma nag c'est officiel ou c'est pas officiel en tout cas ay canaux yu ma wóolu ñoo wax appel bi dañ ko programmer le 16 xaw ma le 17 bii ñu jëm mais loolu la baaxut parce que fitna rek lay yokk ci réew mi ki nga xam ne nag mooy Idrissa Seck seeti waam bi kër mag Ousmane Sonko jàppale ni lu wér la dox na seeti Ousmane Sonko waxtaan ak rakkam wax ko lu bari am na yum ko ñaan nag am na yum ko defloo mais ñoom ñaar kenn ku ne magum jëmm nga wala boog magum xel nga bu bés ba jotee ñoom dinañ jàkkaarloo ak Sénégal waxtaan mais li ma leen mën a confirmer rek mooy loolu ma di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp di ñaan sunu borom mu teg malaanu sutura ci Sénégal te xamal leen ni quelle que soit la difficulté quelle que soit la dureté bu nu am lenn lu ñuy jiital lu dul Sénégal parce que jàmmu Sénégal mooy ñun ñëpp sunu jàmm jërëjëf mbokk yi maa ngi leen di jox dig daje beneen yoon incha allah. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné